Il fait yaa ngi am nga sa 300 volts fële ah venant des panneaux dóoral ma xool branché nga mon charge bi dóoral foog nga déverrouiller waaw bësal rek bul bàyyi bësal c'est bon waaw rek bësaatal mu wàcc voilà lu tax parce que lan moo tax capteur fin de course ok capteur fin de course du loolu moo tax bu demee ba fii lii day capteur dafay appuyer fii tak fin de course bi mu téye monte de charge bi parce que day couper courant bi foofu en fait day couper ce kii quoi dispositif bi donc loolu moo tax fin de course impérativement dafa am machine yi ngeen di gis yëpp day am capteur fin de course ok c'est bon donc ce qui veut dire que sans batterie suñu système solaire muy dox normal ah parce que off-grid lañ am ah ok. madame ñaata volt nga am tension